Já se permi, se a cara gris. Oi. Até vinha de construção. Oi. Já é bom. Uau. Não rola. Até bismillah. Daí, daí de fazer é cur prático, porque on a vu que 2017 bi, da foi bari accident. Le du coup, ñun dañu wacce ci talibi. Dañu xol nak chauffeur yi. Ñom. Xam nañ ko dal, xam nañ mën nañ li. Leg mané laaj trois bonnes questions. Boko trouver, on te laisse partir. Boko fossé ñu defal amane bindal après. Ban tank lañuy freiner. Droite. Droite. Ban tank lañuy dougalé vitesse. Gauche. Gauche. Fini klaxoné. Hein, fini klaxoné. Oui. Ban pied la nek. À droite. À droite. Oui. Leg dama koy wax ci anglais. So, you can have to do listening every that's why we go to have to sing. What point has to briefing? Yes, wala no nga wax. Yes. Yes. So, what you have to Google vitesse to understand, to love, to like. Yes or no? Yes. Yes. My première question. Ouais. Ban tank lañu dawalé. Ñaari tank lañu dawalé. Ñaari tank. Waaw. Leg yow. Bo gennon. Ci ben koñ. Waaw. Gis ben nak jurom. Waaw. Ben femme di djegi. Waaw. Ben xalé. Waaw. Ko ñëk may mu rombu. Xalé bi lay may. Xalé bi ngay ñëk may. Waay. Nak bi mom mom xalé bi dal na ko may ba paré mom. Après xalé bi? Waaw. Ko ku kuy rombu. Nak bi. Nak bi. Waaw. Nga bal ma akade. Xam rek nga ne ko may djegu lu dé. Balen di dawal di wax téléphone. Baxul. Ni ñeen nañ fi nekkal. Ban ban pointu dal ngay sol yo? 42. 42 ngay sol? Waaw. 41 42 dal. Waccal ma xol. Waccal. Waccal ma xol. Gal gal waccal. Ma xol. Xol tanki bi. Xol xol ban pointure la xol. Wala la. Dal is. Xol xol. Ban pointure nga? Amul pointure. Dal amul pointure waay. Ban pointure. Amul pointure. Bu del lan la? Pour sa pour siwu la. Bu del lan la? Pour siwu. Siwu moy lan? Boye sa touré ndox ba paré. Ah sawu. Waaw. Nga nan siwu. Xol ak mom, xol ak mom. Ya sa cara gris, sa permis. Sa carte d'aire, sa pointure tank ak sa plat préféré. Carac, ça va me permet. Waaw. Sa plat préféré, sa pointure dal ak sa visa de conviction. Visa de conviction moy lan? Da nga meuna dawalé ta yoro sa visa de conviction? C'est faux de signalisation, muy tak. Waaw, muy dox waaw. Faux de signalisation. Pour muy dox waaw. Muy dox bu baax. Waaw. OK, sa moteur de recherche bi nak. Moteur de recherche. Waaw. Câble ki bi, conducteur. Waaw. Muy dox. Câble conducteur waaw, parce que l'erreur da lay jox man code de la route, lan la la wax? Nul n'a le droit de porter ses écouteurs en pleine conductivité. Parce que quand une voiture est derrière toi, et flamme son enflambeau de convection. Donc yow doko deg. Muy klaxoné ci ginaaw. Doko deg. Jang code de la route yow. Hein? Jang code de la route. La jang na kay. Hein? Signal A pratique B égal lan? Signal A pratique B égal lan? Non non, lolu dafa difficile. X de A Pythagore moy 22,5 égal. Anda sarane nga wax wa da nga degu mo. Ñata jabar nga am? Amna ben. Ya nga doxal wara doxano? Doxanuma. Man dama am soxna. Mais ya nga labat. Dama am soxna, amna soxna. Am nga dom? Wa amna dom. Baay di dawal di wax téléphone. Am nga Facebook? Amna non, am Facebook. Am nga YouTube? Non, am YouTube. Am nga Google? Man nga bi moy sama portal, am Facebook. Am nga YouTube, am Google? Non non. Mais ya nga Gmail quand même, Gmail mo war nga ko am parce que boy am carte vignette da nga am Gmail. Gmail war nga ko am. Wa. Hein? Am nga Gmail? Gmail moy lan? Gmail moy carte grise. Carte grise amna ko PSG ko amna neenal ge PSG yop amna Gmail moy carte grise ko ba wa mais neenal jangou tubab kay neenal jangou tubab dubu tubab infraction bi nga def yangi tawal tak écouteur lan la code de la route wax ci écouteur quand la signalisation est partie avec le moteur de recherche celui qui klaxonne derrière est lié au frein du moteur d'avant ce qui fait que le frein arrière doit être lié au permis jang ko n'est-ce pas n'est-ce pas jang ko. Donc lan motax ngay dawal tak écouteur que lañuy dawalé ban tank lañuy dawalé wa droite wala gauche amna bu sey dawal señ bi buma taxa jël sa permis droite wa ban plat moy sa plat préféré man fa ci bukanje ci non ya sa jeun ya sa jeun ban deug moy tak ceinture ban deug moy tak ceinture wa droite bi deug droite moy tak ceinture wa lon deke mburok ñebbe mburok ñebbe deguma re ngene mburok mburok ñebbe. Ha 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 ha